ci njiitalu sëriñ Youssou Diop di nuyu soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Abdul Karim ibnu Cheikh Modal Fadal moo ngi nii toog di nuyu soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Cheikh Daaru Rahman ibnu sëriñ Abdullahi Mbàkke ibnu Xaadim Rasul mu ngi nii toog di nuyu soxna maam Faati Mbàkke moom it waaye di nuyu soxna Suwaada Fall di njabootu maam Saliou Fall moom bis bi waaye di nuyu bu baax it sëriñ Saliou Fall mi nga xam ni moo fi teew ci njabootu maam Serema Fall ci ndigalu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mu jox ko sëriñ Cheikh Astou Ndiaye mu yebal ko fi mu teew fi te daan fi teew at mu jot waxtaan yeeg kàddu yeeg lépp rafet na waaye ñu teewlu bu baax kàddu yi sunu waajur bu baax wii di sunu baay di sunu xarit di borom xam-xam bu rafet muy sëriñ Mbay Ngiraan moom sëriñ Mor Mbay Cissé moom sëñ Touba ñu teewlu bu baax ci waxtaan yi fi jaar yi sëriñ Fallou Galas Jatara def te teg ko ci xam-xam bu leer ak sëriñ Youssou Diop kaddu yi mu wax delloowaat nañu tawhid ak monsieur le ministre d'État Mbaye Ndiaye kaddu yi mu wax ak sëñ Ibra Thioune ci kaddu yi mu wax naru mu woon a sax jël kaddu ndax dama bëggoon bàyyi ba suba ndax incha allah ñoo war a def waxtaan wi waaye Baye Mbaye Ngiraan sunu waajur la buñ ko joxee kaddu mu ne nañ ko présenté dinañ ko def ngir jëmmi sëñ Touba ndax yoon wi lii rekk la wa jal saxiirana yu waaxirul kabir wa jal kabirana yu inu li saxiir yàlla defal samay ndaw respecté boroomu bàyyil nu ko fi lu yàgg lool te mu ànd ku wér ba yéene yi nga xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ci tool bii di toolu diine islam mu def ko na mu ko bëggee te lépp nu ànd ko ak moom di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbend xalifa Ibrahima Fall sunu boroom dolli ko ak wér moom ak kàttan mu yàgg fi lool ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina di nuyu kilifay diine lislaam yëpp waaye di siyaare nag sëriñ Saliou Fall mi nga xam ne moo fi toog di leeru sëñ Modou Sa Fall mi nga xam ne moo jëkk a taxaw ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiin ni ko di ko ñaanal bu baax Fall sunu borom bàyyi la fi lu yàgg lool ci saayir ak ci baatin di siyaare waa kuréel bi noo ngi siyaare mboolem ñi fi teew ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi jaare ko ci sëñ waa kay Fall Yaram Fall jaare ko ci soxna Sooda Xumme ñu ngi koy siyaare bu baax soxna ngalit la ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal fanu gudd wànn ku wér ak ñi mu àndal ñëpp seen naa fi sama jigéen soxna Gàmmo Masaalikul Jinaan ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di siyaare mboolem soxna yi fi teew yëpp bàyyiwuñu kenn waaye di siyaare góor ñi yëpp sëñ Mahamadan Njaay mii toog den ak man nga xam ne bañ sosee kuréel bi ba léegi kuréel bi at mi mu ñëw ci moom lañ may jaarale moom ci moom lay jaar ba ñëw fi ñëw di siyaare sëñ Babacar nee naa ko xam naa war na maa àndaat ak moom mu yóbbu ma Màkka ndax ku sonnoon ci man la ca Màkka ci taxawaay bu rëy bu rafet lool sëñ Babacar ñu ngi lay siyaare bu baax di ñaan suñu borom dolli wér gi ak fan wi di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp nag xanaa di jéggalu itam nag ndax danoo soj lool waaye nag moom lu mën a xew rek sëñ bi moom dañ ci yëggu ba nuy def cell la nga xaye mënatunoo noyyi suñ ruug génn loolu rek mooy tax nu bàyyi ndax murit du wàcc murit moom du wàcc bu murit doon wàcc kon wàcc war a jot ci nun ndax at yi moom boo demee ba jataay boo toog ña nga fa mag ñooy ëpp ña la fa mag kon war naa am loo xam te fi mu ne jataay ba may toog ku ma mag day toog ca jataay ba nu toogandoo fa dana jafe lool ndax koo xam ne sa juróom-ñetti fukki at tegal na maa ngi ci juróom-ñetti fukki at ak ñett ah te du tee
bu doon toon soj mi nii ma toogee mën naa koo tooge ba suba kon loolu sëñ bi rekk la gannaaw sëñ bee nag kon lu mën a xew lu ne dañuy nekk ci sëñ bi rek ba nuy génn àddina insha allah tabaraka wa taala ñoo ngi siyaarewaat waa kuréel bi bépp di leen jaajëfal itam di jaajëfal mboolem murit yi di jaajëfal jullit ñëpp itam ci bés bi ñu jàll di bésub Serigne Touba di màggal gi di bésub ndigal ñu taxaw ci taxawaay bu rafet boo xam ne Serigne Touba ci jëmmam moo bind ne lam doon wut ci yàlla di ko wut ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lépp bés booboo ko may nañ ko ci sant la yàlla waaye ñi ko yaakaar ñëpp liñ bëggoon ci moom àddina ak alaaxira bés bi leen ko may njaareem la binde loolu raddaliyal muhiidu xaama xaal sasi maa laa la anni xablu ama jëy sasi raddaliyal muhiidu xaama xaal sasi xaal sas mooy junne ñetti téeméer ak fanweeri at ak juróom-ñett xaalonk ngay bind def laam siin soow siin su tooy siin su tooy mooy junni siin soow ñetti téeméer laam fanweer juróom xaalonk juróom-ñett mu ne raddaliyal muhiidu xaama xaal sasi ci at moomu nag ci la ko yonent bi ñëw ne ko suñ borom ne nattu bi jeex na sant ci des li nga doon wut lépp am nga ko mu ne raddaliyal muhiidu xaama al sasi maa laa la anni xablu ama jëy sasi la ma réeroon ca jay sas 1895 bu ma dem ci géej gi dem gànnaar ca yeen jolof ñëw njaareem fukki juróom-ñetti at nattu bi saa su ma saa ñëw suñ borom day duglewaat nattu yi weesu yëpp teg ko mu gën a metti nattu bi mësta wàcc ba ci bis boobu bi nattu bi jàllee la yonante bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko foofu ànd ak Seydina Jibril de ko suñ borom ne nattu bi jeex na sant ci des sëñ Tuubaa bind raddaliyal muhiidu xaama xaal sasi maa laa la anni xablu ama jëy si kon nag romtu sukoorallaahi sil jalaali min tal sasin bi sigri wal alaali kon maa ngi sàkku nag sant yàlla mi aji màgg ja ci talsas mooy juróom-ñeenti ati njaareem la sasin la ñëw njaareem junne ñetti téeméer ak fanweeri at bi taati daaroo gi ñëwee nag di juróom-ñeent mooy talsas muy 1921 ci la màggalu Tuubaa gi tàmbali 1921 1920 nag la jot ndigal li daal di koy tàmbali 1921 ci la màggal gi tàmbali moo tax sëñ Moussa Ka wax naan njaareem la jëkk a màggale ca tal sasin la àggale fii la nu Bàmba jommale ca yàlla ahmadul mbëkki bu ñëwatee ni ñëpp teew di tudd yàlla di fi géew guddeeg bëccëg bu kenn goow nan tagg ahmadul mbëkki gës bul xulóob mu xaddimaat ma waa iboo ki miimiyaat ñu jox ko gaa yu neexi baat ñuy tagg ahmadul mbëkki xam leen ne dee bépp bakkan dana ko mos xamul ku gën noo ma demeel mu def sa gan bu mu gane ahmadul mbëkki bu leen di fàtte seen boroom bu leen di tooñ seeni moroom lu waay di bay lekk cereem bay leen ci ahmadul mbëkki màggal gi ak jumaa ji daal laay woote yéen waa Sénégal buur leen te wuy si koy rijaal ñu wuy ji ahmadul mbëkki kon bis boobu noo ngi leen ciy ndokkeel bu baax ñu ngi ciy ndokkeel julli dépp waaye di ci ndokkeel lislaam mi nga xam ne dogan ko rek sëñ Tuubaa lislaam kon ndëgë ni xaw ma fu ñu koy waxee waaye du loolu Sénégal gii moom kon Sénégal ak réew yi ci des yëpp a yem seen lislaam du am solo kon nag ñi ngi ndokkeel lislaam di ndokkeel ñooñu lislaam rawati nag ñu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaar yi jàmm di leen jaajëfal bu baax ci bés bi ngeen di fàttaliku ci ndigal itam nag teg ko ci ndigal ndax niñ ko waxee yaakaar naa sos ba ñun ñëpp ndek ci sëñ Muntaxa boole woon fii noo ngi nekkoon kër sëñ Moustapha kër sëñ Ibra Mbàkke kër sëñ Ibra Mbàkke lañ nekkoon ca jamono yi ñuy sos bés bi am naa doom joo xam ne fii lañ ma téléphoné ne ma dafa sos soxna si am na gone muy taarixab bés bii booba ñu ngi koy sos ñu nekk fi kër sëñ Ibra Mbàkke ak sëñ Nasiir Touré sëñ Nasiir di ma reetaan naa ma loolu ngénte doo ko ngénte ji ma ne ko baax na bu tasanteeg bés bi àggit ma mën koo ngénte ji rek kon nag loolu ak cant la boobee ba tey jii ñu ngi ciy jéem di la sase kon nag bés bi ngeen di fàttaliku ci ndigal muy bés bu rëy itam waaye ñuy fi siyaare it sëñ Fallou Jatara nga xam ne mi ngi fi woon toog ana sëñ Fallou Jatara dem na am demagul sëñ Fallou ma nga ne toog waa koy ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare sëñ imam Lo sëñ Omar ana sëñ Omar dem na waaw sëñ Omar Lo sama mbokk daara jaar na kër sëñ Mor Mbay Siise bokk na daara sëñ Fallou Jatara ma nga lay siyaare bu baax di la laaj sang ba di la laaj sëriñ sang bu tedd ba sëñ Abdou Karim ku baax kookee nga xam ne yow xam nga sama diggante ak moom xam nga ci lu bari sama diggante ak sëñ Abdou Karim xam nga ci lu bari ndax lii ma sol moo ma ko jox
lii ma sol yëre sëñ Abdou Karim ba te saa su ne noonu la dëkkeek man dafa may wax ñëwal jël si yëre yi julli ñëwal jël si yëre yi korite ñëwal jël si yëre yi màggal bés saa su ne sëñ Abdou Karim moom li may defal kenn nit ku ma ko defal ci àddina wax naa ko léegi soxna si yàlla indiwu ko du ko sant Mbàkke du ko sant Buso du ko sant leneen sëñ Abdou Karim moom li may defal kenn ku ma ko defal amul ci kaw jamono yàlla na ko fi yàlla bàyyi te wattu ko te sàmm ko te aaral ko ci saahir ak ci baatin saahir ak baatin ñu ngi la koy siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax kon nag di leen jaajëfal bis bi ngeen di fàttaliku te muy bis bu jara fàttaliku di bésum njëriñ kese waaw ndax nii ko sëñ Abdou Karim waxe léegi sëñ Yuusu ñu ngi koy siyaare bu baax moom itam waxe ko noonu di siyaare itam ministère moom it mu waxe ko noonu kon boobu bés bu mat a fàttaliku ndax njariñeel kese la ndax it benn bés la ci àddina kenn ku ko mas a def ko dul sëñ Tuubaa amul sànni sab der ci kaw am ndox te gaal gi dem ak yow ba ca biir géej nga bëgg a julli waxtu faat waxtu bi jaral la nga sànni sab der ca peelu ca kaw der ba ngir sa bakkan ñàkk a def ndigalal yàlla topp ndigal rek moo taxoon sëñ Tuubaa di ko def wënewu ca xar baax wënewu ca dara da doon topp ndigalal suñ borom rek suñ borom itam topp gam topp ndigalam mu ànd ca ak moom ba mu julli ca kaw der ba waaye la gën a yéemeeti bu siggee ab jëxam sëgg ci ndox ba noppi sab jë di taq suuf te mooy suufas Tuubaa almaarusa loolu lu jara fàttaliku la ndax genn xar baax bu ko féete kaw xamuñu woon ab yoon bu ko def waxuma la wëlii waxuma la borom jamono kon lu mat a fàttaliku la ngeen fàttaliku ko ba noppi nag jagleel bis bii nag Cheikh Ibra Fall te it ni ko sëñ Fallou Diatara waxe Cheikh Ibra daa fekkoon sëñ Touba ca biir bato ba ca biir gaal ga fekk ko fa ci biir gaal ga waaw kon bu ñu koy fàttaliku war caa mën a fàttaliku ali jëmmi Cheikh Ibra Fall ci lu wér ndax moo ko fekk ba ca biir bato ba mu nekk fa ak moom te itam la mu naroon dëgg mooy téye bato ba Cheikh Ibra moom la mu naroon dëgg moo doon téye bato bi bañ a dem waaye sëñ Touba ne ko damay liggéey rek te ñëw toogaleen damay liggéey damay ñëw li ma la sant daal bëgg nga taxawu ma ci nanga ma ci taxawu na nga jàppale maam Thierno ci njaboot gi na nga ci jàppale maam Thierno Ibra Faty borom daaru ak bokk jokk ko daa war ndeema jokkal ak bokk loolu it na nga ko def dénk naa la ko na nga may dimbalee itam ñi nga xam ne dañoo toxoo seeni dëkk ñëw fii te néew doole te ñëw Tuubaa loolu soo demee ci téere Sëriñ Basiiru Mbakke di Minanul Baaxil Xadiim ku ko am na ko yër da nga fekk sëñ Basiiru di waxtaan ak sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Daam di ko wax boobu sëñ Daam mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at yu teg dara te muy def alxuraan ñaari rakka alxuraan mu di ko naafila di ko def ñaari rakka nga xay léeg-léeg day dem ba sóotu mulki nga xay alxuraan xaw na ko mën a def benn rakka sëñ Basiiru lu ko ca yéem mu ne ko loolu jërumaa yéem de ki mat a yéem mooy Cheikh Ibra Fall waaw mu ne ko jërumaa yéem ki mat a yéem mooy Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima moo mat a yéem ndax moom mi nga xam ne jël na mbooloo moo xam ne kenn xamul nu mu toll di ay doomi buur tàggat leen di leen liggéeyloo di tàggat seeni ruu bañ mën a am ngërëmal yàlla sëñ Daam Abdourahmane Lo di wax ak moom lu bari ci Cheikh Ibra Fall di ko yéem nga xay moom gisul boppam Cheikh Ibra rek la gis moom sëñ Daam Abdourahmane loolu soo yëree Minanul Baaxil Xadiim téere sëñ Basiiru Mbakke da nga ko ca fekk mu ne itam sëñ Daam itam ne ko mboolem la ko sëñ Tuubaa defoon dénkoon ba muy dem ci géej gi loolu lépp ci sama kanam la gis naa am Cheikh Ibra nam ca taxawe ndax daana yor yu addiya yu bari di ko yót maam Ceerno Daaru Muxti ngir la ko sëñ Tuubaa dénkoon ne ko deel dimbale Ceerno ci njaboot gi ne ko ci jàppale bu baax mu ne ko loolu it lu ma fekke la mu ne ko itam lam daan yót maam Mor Jaara mii magi sëñ Tuubaa ñu bokk lépp ngir jokk ak bokk ko sëñ Tuubaa waxoon nee na Cheikh Ibra daana sëf ay gëléem di ko yóbbu Mbàkke di ko yëti maam Mor Jaara magi mag ngir jokk ak bokk ko sëñ Tuubaa waxoon loolu soo yëree Minanul Baaxil Xadiim téere sëñ Basiiru Mbakke da nga ko ca fekk sëñ Daam Abdourahmane Lo di ko nettali sëñ Basiiru di ko bind ñu di ci waxtaan
mu ne ko nag kooku moo jër yéem sëñ daam ne ko kooku moo jër yéem mu ne ko ni mu daan dimbalee ñu néew doole ñi fii Cheikh Ibra daawul seetaan kenn ku néew doole ñi toxu ñëw dëkk si Touba fekk si sëñ Touba itam la sëñ Touba waxoon ci ñoom loolu lépp da ko daan def ci saayir ak ci baatin kon Cheikh Ibra wet gu nekk liggéey na fa soo demee ci téere ba tey di Minanul Baaxil Xadim da nga fekk sëñ Basiiru di giñ ci yàlla ne billaahi fa wallaahi laa yatawallaw illaa wa kaaduu yaqtatiluuna alayhi sëñ Basiiru mi ngi bind ci giñ na ci téere bi téere baa ngi fii mën naa koo génne mu ne yent diiram li sëñ Tuubaa ne jamono yent yi ku ko mas a am muy bis bi gën a texe ci sa bisi jamono benn nga am ndab loo xam ne defoon nañ ca am ndox def nañ ca aw ñam kon sëñ Tuubaa yoor ca loxoom ndab lañ raxas ko nga am ca raxasitu ndab la wala sëñ Tuubaa di wax ba yàgg mu xaaxta ni ko tafli nga am xaaxta ni ko woowa sëñ Tuubaa di wax ba yàgg mu xaaxta ni ko nga am tafliit wa wala ñu fóon mbubbam nga am ca póotiit ma wala fu mu doon jàppe ci suuf la suuf sa njàpp ma tooyal nga am ca sëñ Basiiru giñ na ci yàlla ne yent yi ku ko mas a am ci bisu ci jamono yi sëñ Tuubaa mooy bis bi gën a texe ci sa bisi àddina te sëñ Tuubaa lam yuusir li muridi ila tabaruki te nee na sëñ Tuubaa nag mës la jeexital am muritam ci loolu niru barkeelu ci moom ñi nga xam ne yenn sëriñ si danañ koy def léeg-léeg naan ab kaas desal ca dara di tàllal di ko jox mel ne dem ko de barkeelul sëñ Tuubaa mësta def loolu mësta dango it ku ko def loolu la sëñ Basiiru bind ne lam yuusir li muridi ila tabaruki sëñ Tuubaa daawut jeexital ab muritam ngir muy barkeelu ci moom daawu ko def waaye nag walakin ba arum nuur taaxi bi la xayqil xursiya waaye leeru yàlla gi ne ci moom nag ci la leerale nit ñi waaw kay jërëjëf ku ma baax na waaye leeru yàlla gi ne ci sëñ Tuubaa moo leeral moo nooyal nit ñi ci kanamam Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an la ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salam حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر أكبر لا إله إلا الله waaw kay xam naa kon li fi ak ñuy julli rek ñu àggale fi kàddu yi su ko defee xam ngeen ne moom ak bëgg rek ak yéene
la muy defee waaye kàddu gi moom ku ko dégg xam ne am na ayib soj mi dafa metti sëñ Basiiru nag ne yent yi ku ko mas a am ci diirab di sëñ Tuubaa nekk jamono mooy bés bi da nga gën a texe ci sa bési àddina nga am mu buum sëñ Tuubaa muñ fóot nga am ca póotit ma wala ndab luñ defoon aw ñam jox ko sëñ Tuubaa mu def ca loxoom nga am ca raxasiit ma wala nga am njàppam sëñ Tuubaa wala aw tafliitam xaaxtandi ko tafli ko waaye dañ ne dafa am mbubb ma yonante bi soloon te summi ko da koo solal sëriñ Tuubaa ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mës la génn ci Xurays di wax ba xaaxtandi ko di sànni lor wi naree du ci téq lay dal ndax ñëpp dañuy def nii seeni loxo tàllal loxo yi ba loxo yi faawu lor wi du dal ci suuf ci téq lay dal ñu diwoo mbub moom yonent bi soloon nag da koo solal Serigne Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëñ Basiiru ne waaye loolu ki ko jëkk a def nag mooy Cheikh Ibra Fall haka xale muridu Cheikh Ibrahima Fall waaw mu ne sëñ Basiiru ne haka xale Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ne man sëñ Touba ci jëmmam moo ma nettali sëñ Basiiru ko bind sëñ Basiiru bind sëñ Touba ne sëñ Touba moo ma ne Ibra Fall ba ma fekkee Mbàkke Kajoor jébbal ma boppam ne benn bés mu jóg dugg àllu Mbàkke Kajoor mu ngàbb satalag topp ci man ne ba ma àgg ci genn garab di fa tàmbali laaj ko satalag yi tàmbali di jàpp Ibra Fall daw ñëw bóof sukk ci sama kanam lu ma jàpp Ibra Fall dékkandiko ko nanguwut genn ndox laal suuf day naan la ca des mu diw ci yaramam ndox buy wadd rek Ibra Fall dékkandiko naan la ca des mu diw ci yaramam wa minal ajaa'ibi la ca sëñ Basiiru teg sëñ Basiiru ne ko nag sëñ Touba ne wa minal ajaa'ibi ne ko li ma yéem nag ci Ibra Fall ndekete Cheikh Ibra sëñ Touba la jëkk a yéem waaw ndeke sëñ Touba Cheikh Ibra ndeke sëñ Touba la jëkk a yéem waaw ndax sëñ Basiiru moo ko bind ne ko wa minal ajaa'ibi ne sëñ Touba ne ma li ma yéem nag ci Ibra Fall wal mu mooy lii mu def gisu ko ci ab téere jàngu ko ci téere gisuloon ku koy defit bam roy ko ci moom kon moo ko jëkkee waaw kon moo ko jëkkee kon nag nekk Cheikh Ibra moom sëñ Bàmba la jëkk a yéem door a yéem nag keneen kon bu ko waxee sëñ Basiiru muy doomam sëñ Basiiru bind ko ci Minanul Baaqil Xadiim ku am téere bi bu subaa boo ko yëree gis li ma la ci wax wa minal ajaa'ibi anni maa ra'aytu xattu man yafalu bi asa maahu mësumaa gis man ku jëf jii mu jëf te wal muridu ay lan lam yaraw bi ay nayi moom murid bii def lii di Ibra Fall mës la gis ci bëtam ku def lii mu def wala mu jàng ko ci téere kon moo ko jëkkee kon Cheikh Ibra mboolem ñépp a ko war a sant waaye rawatina muridullahi jëbra lii sëñ Fallou Diatta doon wax ba Ibrahima Thiam mi nga xam ne keroog bi ma sëñ Mor Mbaye Cissé da yebal ci moom ngir Cheikh Ibrahima Fall ba ma demee ba wax ko dafa tàngoor jël kaalaam takk ci ndiggam bu da waxee ba demee ba fële dellusiwaat ba fii ni ma da nga bind ba sonn kon da nga bind ba sonn ndax man day keroog ba sëñ Bamba wàccee Cheikh Ibra muy dem Ndar keroog la ma sama baay jébbal Cheikh Ibra moomu yóbbaale Ndar la ma Cheikh Ibra jub loolu penku maag diw ak diw ak diw foofa laa tàmbalee bind ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko kon yàgg nga Ndar di mu ne ma waaw Ndar ma ne ko nu ngeen fa nekkee woon mu ne ma néeg Cheikh Ibra bi de maa ko daan buub néeg Cheikh Ibra ba ca Ndar maa ko daan buub waaye tux mi mu daan tux lor yi muy tafli ci karasuwaal gi ci biir néeg bi karasuwaal gi da daan sax day mujj sax def xobi póon ci biir néeg bi yu màgg loolu di yombut loolu di ku ko mënul waroo tox waaw ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko waaw Alaaji Maalik nag mu ne ma moom daawu fa jóg mu ne ma Alaaji Maalik ma ne ko waaw mu ne ma daawu fa jóg ca la ma waxee lii sëñ Saliou doon wax nettali sànq ne ma Cheikh bi muy lijjanti ba xam adresse su sëñ Touba ca Mayomba
la tàmbali di wut ay xarit laa biir di ko yar di ko defar xar yooyu dañ ko daan suusal ba ndawal gi ñor mu jënd ay barigo yu jëkk yi daan am ñetti ndombo barigo yu dénk la ñetti ndombo yooyu la daan am buñ ko suusalee ba mu ñor mu jënd ay piisi perkaal la Seex Ibra di lal ci biir barigo yi ba mu génn ci biti mu daal di koy sol ndawal ba mu fees bu ñor ñu teg morso yi daal di jël kubéer gi teg ci suude ko tëggam bu ñuy wax bàyyi gaay yee di moo daan suude barigo yi ndawal mu di ko yónnee maam Serigne Touba Xaadim Rasuul ca Maayomba mu ne nag bëgg ki mu bëgg sëñ Bamba te xam ne sëñ Bamba moom lu sell rek la bëgg te bëggu Seex Ibra mooy bëggu sëñ Bamba tax na xar yooyu daa tànnoon ñu ko daan rendi ma ne ko ñooñu ñu mu ne ma Alaaji Malick Si Alaaji mën Njaay ma bi Cheikh Mat Saxir Mbay booba ñett ñii duñ jokkal Seex Ibra ku fa nekkul ka ca des nga fa ne ma ku ko weddi nag na ñëw ci man laaj ma fees naa fa xar moo xam ne Alaaji Malick moo ko rendi ca xar yooyu la bokk ba ko Alaaji Malick rendee man maa ko fees ma ne ko loolu di kéemaan la kon Alaaji Malick ak Seex Ibra noonu lañ meloon mu ne ma kenn lañ woon ma wax la lu gën a daw loola lu raw loola ma ne ko waaw mu ne ma fekk naa fa ñaari yoon Alaaji Malick nekk ci Seex Ibra këram di fa waxtaan bu julli timis jot Seex Ibra ne ana Ibrahima Soggu mu ne ko Faal maa ngi nii de mu ne ko noddal Ibrahima Soggu noddu Seex Ibra ne Alaaji Malick doxal ñu julli timis boo fexe ba ma gañe danaa la fexe ba sa sëriñ ba nga xam fu mu ne sëñ Tuubaa boole ko Mor Faat Fari moo doon bàyyi général Fall doonoon na général fii ci Sénégal général Fall Mor Faat Fari moo jur général Fall Idrissa Fall waaw moo kon mooy général Fall mooy Idrissa baayam nag mooy Mor Faat Fari Cheikh Ibra boole kook li wi des wet ñu ànd ba mu yàgg li des wen del fi Seex Ibra ne ko Mor Fall Fari de baax na waaye dafa déggul tubaab soo amoon ku dégg tubaab day dana ci gën a baax Seex Ibra ne ko waaw Mor Fall Debbo dégg naa muy wax waaye xaw ma lu muy wax lu mu woo Mor Fall Debbo yaari Mor Fall yooyu ànd ak li des wen di ko campagne le ci ndigalal Seex Ibra ba mu gañee la dem bureau Ndar seet archive ba fa sëñ Tuubaa nekk ca Maayomba ak lépp mu bind adresse bi ñëw yóor ko Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra tàmbali nag di bindante ak Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi kon Cheikh Ibra lu nekk def na ko ci saayir ak ci baatin bi muy lijjanti ba sëñ bi ñibbi si it ñu jëlaat sëñ Touba 1903 yóbbu ko gànnaar soo demee ci téere sëñ Mat Lamin Jóob Dagana di Minanul Baaxil Xaadim Irwa u Nadim mooy téere sëñ Mat Lamin Jóob Dagana demal ci Irwa u Nadim da nga fekk sëñ Mat Lamin di nettali Cheikh Ibra di rab li sëñ Tuubaa nekk gànnaar juróomi ati gànnaar Cheikh Ibra amul jàmm mi ngi dem ci borom Ndar guddi ak bëccëg di wax ak moom xamal ko tuuma yiñ teg sëñ bi ak rambaaje yi ak yépp di waxtaan ak gouverneur général ba ca la lijjante ay kayit bañ bind ay kayit yëpp signé ngir sëñ Tuubaa ñibbu si Cheikh Ibra daal di lem kayit yi daal di ànd ak mbooloo moo xam ne ci taalibe bi lu sëñ Tuubaa mën a yor ci adawaat ay yére ay bagage lépp mën na ko mbooloo ma attan nañ ko ñu ànd ak moom
mu dal di aw yoonu gànnaar ba mu demee nag dal di sëñ Tuubaa ay ca yow doo nit fu ne man nga faa ne waaye ñi nga àndal ñoom aw nit lañ ñi nga àndal ñoom aw nit lañ yow nag doo nit kon loolu mu dal di andi sëñ Tuubaa kon manees ne moo jële sëñ Tuubaa maa yomba waaye moo ko jële gànnaar kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp yàlla na suñu borom boole jéggal yaram bi dafa naqari rek waaye am nañu yéene waaye dégg ngeen baat bi ni mel damaa soj waaye ñaanal leen nu soj bu wér a wér a wér nu wér ceeg ba lii suñu yéene ci bés bi ak yeneen bés yi ci des yëpp nu mën koo àggale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. Babacar sëñ Saliou Fall mooy ñaan sëñ Mbay tubarkalla dañuy julli gee waxtu wi jot na bu ko defee sëñ Saliou Fall ñaan rek ñu dellu ci tey ndax suba nag c'est le grand jour jot na ba ñu noddee la jot. waaw li ñuy ñaan ci mbokki taalibe yi fi daje yëpp muy góor muy jigéen na kenn ku ne ñëw fekk sëñ Mbay Ngiraan fii jox ko àddiyee sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ndax kat jëmm la joo xam ne keroog ba ko sëñ Mor Mbay wàccee ca njaareem dafa wax ne képp ku ko gis sa yaram araam na sawara loolu sëñ Mor moo ko wax ca njaareem moo ne képp koo xam ne gis nga jëmm ji sa yaram araam na sawara te itam waa njaareem yépp a defoon ak lox ñëw di ko siyaare loolee mu ca waxoon nag ba léegi jeexut ci moom ndax ngërëmul sëñ Tuubaa moom toppum siiti la baaj jana rek kan moo yore micro bi Allah